وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08 nañ ko mën a déggee bala ñu caa ñëw ci maanaam min ko mën a jox daa am la mu bëgg njëkk a tàmbalee bëgg muy la bëgg mooy gis nga saxal ci diine ak dindi ci li ñëpp ko war a def bari na problème yoo xam ne xam nga lu ko jur léeg-léeg nga gis koo xam ne day toog di saxal ak a dindi ci aaya alxuraan yi nangam du ni wala mu di ko jéem a def te di ko sukkandikoo addi si yónnente bi wala mu ngi jéem a dajji sax mbindum gaañu baax ñi mag ñi lu mel ne mbindum sëriñ bi te moom mi nga xam ne moo toog di ko jéem a def naan li dëppawut ak alxuraan dëppawut ak sunna nangam ak ki nangam bii du diine moom l'islam jox ko parole jox ko kàddu wala déggu ko pour moom mu mën a dindi baa mu saxal l'islam autorisé wu ko pour mu wax moom autorisé guñ ko pour mu wax te loolu moo garaaw xam nga ba ñu waxtaane dafa wax naa la ni la jëmmi daxawa rek du ñëpp ko war a def ndax aaya bi néewul na ñëpp jóg dañu wal takun minkum ummatun yad'una ilal khayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun na am ci yéen ñu jóg def taxaw bi xam nga loolu la ñu waxtaane woon même taxaw bi acte boobu mu am saxal ci diine ji baa nga di ci dàq acte boobu la am suñu borom neen du ñëpp am valable pour war ko def bari na kuy wër di wax naan nit ñi mii lii seen sëriñ bi wax ay nit ne fa di waranteeg ñoom te xamul ne moom moomee l'islam da ko autorisé wul ci muy dajji ak di saxal ndax dajjee ko saxal la bëgg alxuraan dani le minimum al aqallu li gën a néew ñeenti étape faaw nga jéggi ko ñeenti étape yoo xam ne boo ko jéggiwul le minimum sañoo di jéem a saxal naan lii wér na ci diine wéru ci ñeent yàlla bi ki njëkk mooy faaw da ngay jàng waaye jàng doo yëpp de lépp naan wax ne ko alxuraan indi ak sunna boo jàngee ba sam ñaa nga yegg yonent bi nee na te yëpp yàlla da koy boole ci ay aaya nee na ginnaaw njàng mi mooy école bu njëkk bi xëy na ku fa génne ah man ngaa am lii CF ak yooyu moom ak 36e nee na dem ci DCM mooy xam jàng taxut a xam am na wute man ngaa jàng te doo xam li nga jàng xamit man nga koo def sax farata doo jàng ndax yonent yëpp xam nañ te jàng ndax yàlla leen xamal waxal la ma aadama al asmaa kullaha waxut ñoo ko jàngal ñoo ko xamal nga wax sunu tur yëpp moom aadama ndax day ab yonent moo tax yonent mu ne yàlla lay xamal nga ñëw di xamal gars yi yaa ngi dégg kon man ngaa xam te doo jàng waaye man ngaa jàngi te doo xam kon nan jàng buñ jàngee ba noppi nan xam leen jàng jëmbi téere bi lépp ci téere bi la jëm de téere bii di aay yi bala cee kenn sukkandiku di daajee kat saxal na ko jàng ba bu jàngee bi nuppee mu xam lu ko ba xam ko waaye jàng nga xam taxul nga sañ ko de des na mun ko ñetteel bi ban la mun bon xamee ba nanu xàmmee waaw xàmmee mooy ay dégg mooy dégg li nga jàng xàmmee bari na ko jàng xam di wër naan day daajee ka saxal te wër ta daajee ka saxal na xàmmeewul xam na waaye xàmmeewul xam mbir ak xàmmee ko ñaari bokkul la waaw maa ngi dégg xam mbir ak xàmmee ko ñaari bokkul la liñ la expliqué ko ba nga comprendre ko ba xam nga ko waaye soo dajeeg moom mën nga ko bañ a xàmmee ndax jaxasoo wule dégg waaye xanaa ñettee waroon naa day xanaa kon bi nga duggee ci école xam xëy na foofee ngay jëlee BFEM daal dem nag université bi nga defee BFEM da nga dem lycée kon da nga dem lycée bi nga amee xàmmee kon mën naa nga jëlee ca bac kon dem nga université taxagul nga mën a daajee ka saxal de nee na nga demal ci ràññee muy doctorat waaw doctorat ngi dégg nga bi nga jógee fee am BFEM am bac dem université mooy 4e école bi mooy 4e niveau bi fa nga jëlee doctorat bi lay autorisé nag boo maandoo nga sañ di saxal la ka dàq bala ngaa ñëw naan kafaani yee nii lay demee góor a demee yow dañu war a xool ba xam ndax ku ko war a wax nga yow la kan jàng xam xàmmee mooy dégg li nga jàng ràññee teg ca doo ko sañ a wax ñeent yëpp dama la koy indi li ko alxuraan waxee yàlla dañuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbul téere bi ci gaañ yi yow mi koy yóbbu ak téere bi yéen ñaar ñëpp ngeen doon xiiwal gi gën a rëy ci jàmm ñi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun
laqad manna Allahu ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim xéewale naa leen kat yéen ñi gëm xéewal bu rëy mooy lan wàcce yonent bi ci seen biir jox ko téere bi téere bi nag ne leen ci defal ñeenti formation ku génnegul ñeenti école yii yow bokk góor ñi sañ rek daaj ji ak saxal bala nga naan bayit bi lii lay fi rek bóoru koo fi rek lu tax mu wax ko yow baal ba jeexal ñeenti école yi professeur bu mag bi nag ñeenti école yi yëpp classe bi ne moo koy jàngale muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam nga bu ci jiitu yatluu alayhim aayaatihi jàngal leen aaya yi kon jàng déedéet balaa ngaa ñëw ci way sa kii yi ma ko yaxanama kitaab rek yatluu alayhim aayaatihi mooy jàngal leen aaya yi ba demee ca Baqara rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika balaa ñoo def dara école bu njëkk bi mooy nanoo jàng ay jàng ko ba nag ku jàngul suñu ko wax déedéet jumha huwa allati ba'atha fil ummiyina rasulan minhum waaye yatlu alayhim ayati chaque jour muy jiitu Baqara encore kama arsalna fiikum rasulan minkum waaye yatlu alaykum ayatina formation bu njëkk bi mooy nan jàngal leen ku sam njàng matagul dégg arab ak jàng ñeenti aaya juróom benn at di tàmbali di daj ay waxi mag ak waxi nit yàlla loolu mooy daase bu njëkk bi waaw daase la nan jàng xam nga jàng mbokk mu ne ñunti bi bu jàng mi noppi nag dayut de nan dugg deuxième école mooy wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma xam nga bëgg lu ci garaaw lim naan jàngal leen ko ak xamal leen ko lenn la waaw mooy téere bi aay kon ndekete aay yi li ci doon am njàng ak li ci doon ak xam ñaari bokkul dégg nga wax maam jëmmi aayaat yi muy alxuraan la ko ne jàngal leen ko suñ noppee ci jàng mi wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma nga xamal leen nag téere bi ak hikma bi mooy sunna si gis nga téere bi ngay jàng nopp ci njàng mi jublu ci xam ko kon li nga ciy jàng ak li nga ciy xam ñaari bokkul la kon jàng ak xam kon mën ngaa jàng te doo xam daa bari ñu bari jàng nañu waaye yàlla xam ne ne xamul leen jàng kala si ñëppay jël ndax da bari na yaa ngi dégg waaye jàng ak xam-xam yo benn ñëpp nañu jàngalandoo voilà moo tax fépp tamit boo demaatee noonu nga koy toppoo wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma ca jumha bu dee bële ca jumha wa yuzakkihim moo jiitu nga teg wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma nga demaat Baqara gis wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma wa yuzakkihim waaye bam ne it kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaaba wal hikma kon ginnaaw formation bu njëkk mooy jàng wala nanu xam leen jàng li tax ngay xam ni jàng mi ak xam gi du benn da ngay dem ci suutu lan xam bi suñu borom boole ñaari ci benn aaya wa kadhalika nusarriful ayaati aayat ñëwaat na yatlu alayhim ayatina aayat ñëwaat na xam nga nusarriful ayaati wala yaqulu darasta wala nubayyinahu li qawmin ya'lamun ñaari état bu bopp wala yaqulu darasta dañoo wax ni jàng nga kon ci jàng ji nee bi nëppee ci njàng wala nubayyinahu ñu leerlu nag leen jàng leerlu googu li qawmin ya'lamun ngir nu mën koo xam kon gis nga li nga jàng dañ la koy leeralal génneel la yokk yeeg biir gi nga doog koo mën a xam kon jàng ko ak xam ko ñaari bokkul la dégg nga def leen boolee ndax ki xam da dul yem ak ki xamul qul hal yastawi llaziina ya'lamuun wallaziina laa ya'lamuun innamaa yatazakkaru ulul albaab afaman ya'lamu annamaa unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'maa innamaa yatazakkaru ulul albaab wa yara allaziina uutul ilma allazii unzila ilayka min rabbika huwa al-haqqu wa yahdii ilaa siraatil aziizil hamiid wala jàng xam ñaari étape ngo ki sañ a wax laa lay wax ñëwaguma ci bayit bi de ki sañ a dajjee ko saxal kan la ba pare ñu doog a ñëw nag ci maanaam bi moo tax ñi ciy dugg ñii te wuñu caa dugg ñoo bari yaa ngi may dégg bu baax li may wax ñu waroon toog seetaan ñoo wàcc di ñoo wàcc ci terrain bi rek lu yàq loolu ko yàq yaa ngi may dégg léegi jàng nan xam nan doyagut de suñ borom ne xàmmee nag moo gën a jafe xàmmee mooy dégg li nga xam ñu bari jàng nañ xam waaye déggunu leen xam xàmmee woon ko maa amuñu dégg ci leen xam
lu garaaw a ngi noonu. xàmmee mooy boo ko gisee feneen sax xàmmee ko. ak nu mu fa mën a mel. ak nu mu fa mën a mel. ak nu mu fa mën a mel. léeg-léeg nga fekk ko fenn naan li dëppoo ak alxuraan su ma nekk dëpp na alxuraan su na nam toogee bokkut ak na nga ko xamee woon. ah oui. yaa ngi dégg. nga xam mu taxaw te nga fekk mu tëdd. kay xàmmee ko ak nu mu fa mën a mel. xàmmee dafa jafe loolu la ñuy tuddee fahmu mooy dégg li nga jàng. fahmu wala fiqhu ñaar yooyu. gis nga baatu fiqhu sax mooy dégg xàmmee. ñëw na ci alxuraan ñaar fukki yoon yu bokkul ci ay aaya mooy ñaar fukki aaya yu bokkul kon ñor na yàlla. baatu fahmu ñëw benn yoon mooy ñaar fukki yoon ak benn pour nga xam ni xam ak dégg muy xam ak xàmmee du benn demal ci fahmu aaya bi ñëw benn yoon la ñëw ci suuratul Anbiyaa ci Suleymaan diglul fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aataynaa hukman wa hilman wa sakkarnaa ma'a Daawuuda al-jibaala yusabbihna wa tayra wa kunnaa faa'iliin xool dégguloo nanu Suleymaan mbir yi biñ ko dégguloo ba noppi doog koo jox xam-xam ba doog koo jox àtte ba muy àtte kon xam-xam ba ak dégg ga ñaari wakkul la fa fahamnaaha mooy dégguloo nañ ko wa aataynaa hukman wa hilman kon hilman xam-xam bi lañ ko dégguloo kon jàng nga xam waaye nag xam naa la dégg li nga xam dégg li nga xam nag mooy xàmmee li nga xam ak gi dégg moo tax Sëñ Tuubaa mi xàmmee sax gisoo bu leen di ñaan di leen di tàqale boo demee ci astaghfirullah bi daa gis muy ñaan yàlla ne ko fahimni al hilma wa zidni hilma wa hamalan wa adaban wa fahma diglul bëgg fahimni yàlla na nga ma déggloo looy dégg mu ne al hilma kon xam-xam bi moo la dégg wallaahi waxul alxiraata de njàng mi de déedéet état bu jàng weesu na xam na ba pare xam-xam baa nga ko mooy hilmu mun ko hilmu moomu nag defal ma ci fahm kon gis nga ci hilmu lañ soxla fahmu mooy li nga xam nga dégg ko fahimni al hilma zidni ilma te wasidni hilma doon leen ma xam-xam bi wa hamalan ak jëfe gi wa adaban ak teggi ni waaye wa fahma ak dégg gi sa ngi dégg kon gis nga ni mu koy ñaane xoolal demal ci Tanwiiru Sudûr ci lay gën a reere pour tàqalee la xam ak xàmmee rakki xijaaya li daqaa'iqil hulum walil qawaamidi wa sayyir nii fahimi wala rakki yëkkati ma yow yàlla tarqiya nga xijaaya samam xel mooy kawel ko mu jëm fan Sëñ Tuubaa wax mu ne li daqaa'iqil hulum mu jëm ci mën a àgg ci sew-sewi xam-xam yi hulum kon mooy jam xilmu kon xam-xam lay wax walil xawaamidi na àgg ca xuut-xuuti xam-xam ya waaye boo ma defalee xam-xam boobu yi nag ca xuut-xuuti ya ak sew-sew ya ba noppi wa sayir nii nag ma def ma mujj nag fahim di ko dégg li ma xam dégg nga bu ko xalim de xalim mooy xulóo bi léegi fahim nag mooy fahmu bi kon xam gi moo soxla état bu fahmu mooy troisième école bi kon dëkk xam doy da ngay ràññee li nga da ngay xàmmee li nga xam mooy da nga koy dégg loolu nag alxuraan nee na mooy di gën a jafe moom ndax li ëpp ci nit ñi duñ ko am mën nañoo wax jàng ba ne ar mën nañoo wax xamit waaye duñ amu xàmmee duñ amu dégg alxuraan ko wax gis nga famaa li haa'ulaa'i l-qawmi laa yakaaduuna yafqahuuna hadiisa li ci ëpp yafqahuuna hadiisa duñ dégg Seydina Sulxarnayni gis nga gaayam ya problème boobu lañ amoon summa taba'a sababan hattaa izaa balagha bayna suddayni wajada min duunihimaa qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan yafqahuuna waxul ya'lamuuna yaqra'uuna yafqahuuna qawlan yuriiduuna an yubaddiluu kalaamallaahi qul lan tattabi'uunaa kadhaalikum qaala Allaahu min qablu fasayaquuluuna bal tahsuduunanaa bal kaanuu laa yafqahuuna illaa qaliilaa laa yafqahuuna duñu dégg duñu xàmmee illaa qaliilaa lu dul lu néew waxut duñ xam ne xam nañu waxut duñ jàng dégg ga xàmmee ga nee na ñu néew ko ca mën a def xam nga lu tax mu metti mu jafe lu tax yàlla nee na xol mooy xàmmee fi ne jàng ak xam xel la waaye xol nag mooy xàmmee xol bi lañu ubbi leeral ko xol bu leer ca la yàlla def fiqhu bi mooy tax mu mën a xàmmee lim xamoon man koo dégg nag nangu ko xol bi la comme problème mu xol la moo tax day jafe di yomb moo tax bari na kuy wër di contour naan kafaaniyal baax yi mamara samara nangam wax ci tegul fenn nangam fekk appareil yi ne ci xol bi yow waroon a dégg wax ja ba nangu ko moo paan duxut yëg nga ni yàlla nee na yonent bi ñi mu dajeeloon ci yéefar yi ñi ci ëpp amul problème mu jàng xam de ay kaan fóori lenu
problème moo dégg lañ am mooy xàmmee ngir mën a nangu li muy wax. Abul Hikam jàng nga ko de mooy Aboo Jahl kon kooku weesu na jàng. déggu yàlla nee na sax am na ci ñoo xam ne ay fóori yu mag lañu da koy wax. ittaqasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillah wal masiiha ibna Maryam la tajidanna asada nnaasi adaawatan lillazina aamanu al-yahuuda wallazina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina aamanu allazina qaalu inna nasaara daalika bi anna minhum qissiisiina wa ruhbaanan wa annahum la yastakbiruun ay borom xam-xam yu mag ñoo ca nekkoon ay fóori yu rëy kon ñooy jàng nañ ba xam lu tax mënunoo nangul yënt bi wax nee na xàmmeewunu mooy seen xol lu dégg li muy wax ndax dégg loo dégg ñu naan yàlla ubbi la ubbi sa xol lañu ubbi def ci leer moo tax ñaan xam-xam bu ànd ak leer loolu mooy andi fiqhu mooy fahmu mooy xàmmee li nga jàng xàmmee xol a koy def waaye du xel mooy jàng ak xam waaye xol te étape boobu troisième étape la yaa ngi dégg moo tax képp koo xam ne mënta dégg mënta xàmmee xolam moo fat loolu alxuraan wax na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon de naafiq ya sax la taxoon ñu naafiq dañuy jàng xam te ba noppi naafiq gëmunu gëm gu wér li Yonent bi wax dañ ko naan xol ba moo amatu xàmmee ndax yàlla nee na appareil bi xàmmee daa paan ci ñoom moo tax ak ni faax dugg ca moo tax bu Yonent bi mosaana woote ñooy lay ba duñ dem bari na waaw loolu chaque jour Yonent bi nga xam ne maanaam ñoom li tax ñuy wute jotaay yi duñ bëgg a ñëw suñu borom nee na loolu la raddu bi ay yakunu mahal xawaalif waxtu bi xaaxalaa qulubihim lu mu ko teg foofu laa yafqahuun gis nga bat boo gisee ñuy tànn di wute sooy jotaay duñ ca bokk yaa ngi dégg di lay ngir bañ a ñëw waxtu bi xaaxalaa qulubihim maa kaske seen xol ya kaske ga ma kaske moo jur foofu laa yafqahuun ñoom duñ xàmmee yafqahuun mooy fiqhu mooy li nu xam mënuñu koo xàmmee duñ ko dégg ndax seen xol yi war a dégg moo fàtt loolu du fi jóg farihal muxallafuuna bi maqaadihim xilaafa rasulillahi wa karihu an yujaahidu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qaalu laa tanfiru fi lxarri qul naaru jahannam asadu xarar waaye kañ law kaanu yafqahuun su fekkoon ni am nañu xàmmee ci liñ jàng am te dégg seen xol di ko dégg kon day duñ tànn mukk di wuuteeg yow ak alay ndax lu naan naaju tàng naag tàngooru yee ma jàpp ba tax ñu bañ a dem sawara defe na maa gën a tàng waaye ñu ngi ko doon dégg nag ci kaw seen xol ba ñoo na fat gis nga chaque jour bi wax fiqhu xol lay jëfandikoo day weesu ay nopp akum xel wa isaa ma unsilat suuratun nazara ba'duhum ilaa ba'din hal yariikum min ahadin summa nsarafu sarafallahu quluubahum xol ba ñëw na loolu laa jur bi annahum qawmun laa yafqahuun waxut laa yaqra'uuna duñ jàng de waxut laa yaxlamuuna foofu laa yafqahuuna weesu nañ jàng gi weesu nañ xam gi ñi ngi ci xàmmee gi muy dégg troisième école bi gis nga naafiqee ca surtout munaafiqoon xaaloo nashhadu innaka la rasulullah innaka la rasuluhu innal munaafiqiina la kaasibuun mu ne ko ittaqasu aymaanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum saa'a maa kaanu ya'maluun daalika bi annahum aamanu summa kafaru fatubbiha alaa quluubihim lu mu jur fahum laa yafqahuun laa yafqahuun nga foofu weesu nañ yaxlamuun weesu nañ yaqra'uun waaye laa yafqahuun fa lañ toll parce que problème mu yafqahuun nañ am moo tax bi yàlla naan sax yéen ñi dugg ngir waarate sax niveau troisième day bu ngeen sobee ba sob na ngeen fa toll waaw fa laa nafar min kulli firqatin minhum ta'ifa waaye li yatafaqqahu fi diin wala yunziru qawmahum izaa raja'uu ilayhim la'allahum yahtadun li yatafaqqahu fi diin waxul li yataxarra'u muy ñàng ba waxul li yataxallamu muy xam nga waaye li yatafaqqahu nañ am dégg ci li nu xam ba xàmmee doo ko sañ a waare gis nga de l'islam fasilu di dajji ci l'islam ak a saxal yombalu ko ku jàng ñeenti aaya juróom benni hadiis xaw a déggantu arab ñemee song mbindum sëñ bi ñemee song lu la neex naan lii tegul ci l'islam ak naa nga fekkee autorisé wul la loolu laa bëgg ñu hadiis yi ak hadiis yi nan def nag saxalub hadiis ak weddi ko saxalub aaya ak weddi ko saxal mbindum Sëriñ Tuubaa ak weddi ko du ku ne ko war a def ku ko waroon a ñeme sax du ku ne ko war a def ngi dégg dafa dansé yooyu dafa mat a xam suñu borom nee na ki amutu xàmmee nga xam ne ubbuuma xoolal def ci leer def ci xàmmee xanaa xamoo kooku du gëm kii maan déedéet waaw du ko gëm mukk karaama yeeg yooyu te moo gis ak karaama lenn la moo gis ak yónnante karaama wàll yi waaw boo amul waaw sëñ bi ko wax nee na lépp lu dagan ci yónnante mu def ko ci moo gis mi ngi masaali ko jinaan nee na loolu yëjjuusu ci wàll yu karaama dagan na ci wàll yi mu doon fa karaama famaa yëfi fii mu'jizaati nabii yajjuuzu fii karaamatil walii
wala moo gis satan ak comment xala ma nga ca Masaalikul Jinaan xoolal yàlla wax na ko yéen tamit gaa yi jàng ba xam te xàmmeewul na ubbiwuma seen xol def ci leer ñu mën a am dégg ci li ñu xam sooy waxtaan dañuy ñëw di la diglu de waaye mënoo fexe ba nangu li ngay wax ndax du nangu kii baan wa nee na wa minhum man yastami'u ilayka kon dana la diglu si waaye wajaxalnaa alaa quluubihim akinnatan an yafqahuuhu wajaxalnaa alaa quluubihim maa def ci seen xol akinnatan wala kaas an yafqahuuhu xam nga waxul an yaqra'uuhu waxul an yaxlamuuhu an yafqahuuhu wa fii aasaanihim waqraa moo tax wa in yaraw kulla aayatin laa yu'minuuna bihaa boo leen waroon bépp kiimaan yi duñ ko gëm kon gis nga bari na kuy weddi waxi ku tedd ki wala waxi gaa yi baax yi mag ñi ñu tudde ko jàngkat wala ab xamkat fekk àggul ci troisième niveau mooy ak xàmmee na xàmmee mbirum xol la xol bu leer a ko man na xol bee koy nii alxuraan dafa am communication ak xol moo tax xam nga lu ko waral alxuraan ci xol la wàcc yàlla ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko wàccee loolu moo tax mu am liaison ak xol da ngi dégg xalaa xal bi ka la ko wax dama ko wàcc ki sa xol alxuraan lu ñu wàccee ci xolu yonent bi da ngi dégg wàcc gi wàcc ab xolam nag moo ci indi loolu moo tax dafa am communication ak xol moo tax li koy dégg xol la da ngi dégg li tax ngay xam ne xam gi ak dégg gi du benn bëgg yàlla boole na ñoom ñaar ci ñaari aaya yum lëkkale ca sut lan xam ñaari aaya yum lëkkale ci sut lan xam nga xam ne da ciy wane ni kon yàlla moo na rek taxul nga àgg ci yaf xol moo na waaw ndax ñoom ñaar dañoo dul bokk ak gi dégg loolu nag day am lu muy wane ak gi dégg ba mu wala si jaxala lakk mu nu juuma 98 xoola ba mu wala si jaxala lakk mu nu juuma li taxtaroo biha fii sulumaatil barri wal bahri qad fasalnal aayaati li qawmin yaxlamuun jaajuwaat ne ba mu wala si ansaakum min nafsin waahidatin fa mustaqarrun wa mustawdahun qad fasalnal aayaati waaye li qawmin yafqahuun xoolal bu njëkk bi mu waxee ci bidiwu yeeg ni mu ko sàkke ak kiimaan gi mu ci def muy gindi nit ñi ci lëndëm yi dani qad fasalnal aayaati teqantal nañ sunu aaya yooyu aaya ñaar la ayatul kawni ak ayatul quraan yi xoolal teqantal nañ sunu aaya yooyu pour ñan li qawmin ya'lamuun ngir gaa yi xam mu ne yéen ñi xam ba noppi nag kaay leen ñu ànd dem ci troisième école wa mu wala ci ansaakum min nafsin waahida fa mustaqarrun wa mustawdahun bii nag qad fasalnal aayaati waaye li qawmin yafqahuun kon dañoo jógee ci xam jëm ci xàmmee ndax xàmmee ak dégg la mooy tax nga xàmmee li nga xam ba foo ko fekk nu mu fa mën a mel doo ko jaawale da ngi dégg bu fekkee yow na nga ko xamee woon fee dong nga ko mën a xamee léeg-léeg nga dem feneen xamee wu ko ñu baree bari na nan ko xamee woon ca nan ko jàngee woon daata buñ ko fekkee fee ne mu suppiku fekk forme bee suppiku waaye principe ba lenn la ñu daal lii bokkut ak diine ci fekk xam nañ way xàmmee wuñu te xol bi ubbi ko lañ amul kon ke alxuraan tàkkale na kon gis nga kisa ne wax day jàng du ca yam xam lim jàng bu ci jógee xàmme bu ci jógee xàmmee lim jàng bu jógee ci xàmme ngir gis nga sax Serigne Touba boo xoolee ku mel ni mën a wéri su dóor léeg-léeg nga dégg ko moom day ñaan xàmmee kooku suñu borom defal ko ko yaa ngi dégg léeg-léeg nga dégg mu ni yàlla na nga ma ubbi sama xol xataa usaahida la si xat kamu naa mi ñin mekan naa fi nga saarikal mu naa yaa ngi dégg ndax nee na xàmmee gi mooy tax ma mën a jàkkaarloo mbir ya mooy tax ma mën a jàkkaarloo mbir ya xàmmee gi da ngi dégg loolu nag mbirum xol la moo tax da koy ñaan suñu borom moom dafa xàmmee moo tax ni muy ñaanee xam gi na ànd ak xàmmee chaque jour da koy wax na xàmmee gi tax nga seen mbir ya waaye nag ñu ñëw ci ràññee nag waaw mooy bi gën a jafeeti booboo gën a jafe xam nga tax mu gën a jafe boobu ci ragal yàlla nañ koy amee ragal yàlla xam nga ci xol la sax waaye beneen étape la na yonente bi wax waxee ragal yàlla dañuy xaaxunaa fii lay ne wa asaara fii sadri yi daal di junj dëndum ba kon ragal yàlla ci xol la ne waaye bii yàlla dani yaa ayyuhal lazina aamanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum yaa ngi dégg daani wallaahu zul fadli aziim wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wallaahu zul fadli aziim yaa ayyuhal lazina aamanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallaahu zul fadli aziim yéen ñi gëm yàlla su ngeen ragalee yàlla yàlla defal leen ak ràññee ci alxuraan bi kon nekk alxuraan ji da nga ciy amum njàng am ci xam am ci xàmmee am ci ràññee
même alxuraan ji la ko yow benn aaya yow bu fekkee jàng dong nga ci am amugoo ci xam ne da ngay saxal ak dindi bi nga ci amee jàng ko xam amugoo ko xàmmee ne da ngay saxal ak dindi bi nga ci amee ak xam akuk jàng akuk xàmmee te amugoo ci ràññee ne da ngay saxal ak dindi furqaanan mboolem tafsir kat yëpp bi ñu koy firi dañoo wax ne alfurqaan ñu ne mooy lan ñu ne furqaan kat mooy yàlla teqaleel la yufarriqu fii qulubihim bayna alxaqi wal baatili li yataharrafu wa yahtadu bi daalika alfurqaan yi mu fassiroon ne yëpp ko wax mooy yàlla defal ak teqantal ki sa xol ndax ragal yàlla ci xol la ne ba mbir mu ne nga xam ne ca la cay dëgg ak la cay neen xam gu wér yaxarrifuhu sax lañ wax mooy xam ràññee ba noppi nga gindiku ca nag gindiku goo xam ne mënatu caa réer waaw jafe ñu bari dañuy réer ci li ñuy wax defe ni du ni fekk ni la léeg-léeg mu tudde ko baatu bashira gis nga yéen tamit sallallahu alayhi wa sallam qul haadihi sabiiliya ad'uu ila llaahi alaa bashiratin ana wa man ittaba'anii wa subhaanallah wa maa ana mina mushrikiin sama yoon mooy yoon bi ma ne leer na naa ñu di siraatal mustaqiim ci laay taxaw di ci woote ak ñi ma investir ci jotaay boobu muy woote daane nag ñi ma ci investir nag le minimum faaw ñu taxaw ci maqaamam ràññee mooy alaa bashiratin mufassir ne dañ naan la albasiratu hiya almahrifatu allati yumayyisu biha bayna al-haqqi wal baatil mooy xàmmee goo xam ne da lay ràññat leel dëgg gi ak neen gi ba doo ci juumat yow basira waaw inna fi zaalika la ibratan li ulil absar waskur ibaadana ibrahima wa ishaqa wa yaquba ulil aydi wal absar yonent yëpp am ràññee moo tax yàlla tagge leen ko fahtabiroo yaa ulil absar loolu du ko ne sax ku ne ko man moo tax Serigne Cheikh da daa firi ne réfléchir leen waaye yéen ñi am capacité mën a réfléchir Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum wax na dëgg ñëpp amul capacité ba ndax foofu dafa boo amatul ràññee ak boo ci capacité xanaa xam nga ki nga xàmmee ba boo jàkkaarloo moom xàmmee ne mi ngi nii bokkut ak ki nga ràññee xam nga ki nga ràññee mooy ni nga ko xàmmee nii ba foo gis xàmmee ko soo demoon ba ay jamono mu soppi ko mel na neen wala mu duggoon ci dàmb ak diw wala nangam da nga koy mën a ràññee mooy du la réerati gis nga kon bala ngaa sañ a saxal la ka dàq da ngay xam da ngay jàng d'abord jàng doyut xam li nga jàng xam ji doyut xàmmee li nga jàng xàmmee doyut ràññee li nga jàng soo maandoo nag doo ko sañ naan lii ndax dëppoo nag diine dëppoowut ak diine kafaaniyal baax yi mamaata sarmada boobu baqaa yeesu rahmada léegi nag bëgg ki yàlla dimbali na ba mu am ñeenti niveau yii bu gisee bayitum kafaaniyal baax yi mamaata sarmada boobu baqaa yeesu ahmada Serigne Touba wax ko du am problème xam nga lu tax du am problème lu tax jàngam ak xamam ak xàmmee mag ràññee xam nga lu ko indi day njëkk xam ñaata day am ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08